asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen char bu baax di leen wax ngeen dal jàmm su sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag boo leen ñu bëggee jàppale ci liggéey bi li ngeen mën a def mooy di liker vraiment c'est très important. xibaar yi dañ koy tàmbalee ak kuréel bi nga xam ne mooy CAF ñoom kat amal nañ déggoo ak pays bi moo war a dalal kan bi dina amee foofee wala bokk Maroc bi nga xam ne ñoo ko war a dalal kon ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi kat confédération africaine de football léegi kat lépp yemb na ca date bi nga xam ne moom la ñuy doxal 35e édition boobe ci royaume sérifien bi kon jàpp leen bu baax dinañ ko amal entre 20 juillet ba 17 août atum 2025 pour rappel it li nga xam ne moo tax ñu décalé kat date boobee mooy que kuréel bi nga xam ne mooy FIFA ñoom kat nee nañ dañuy amal li nga xam ne mooy coupe du monde des clubs bi nga xam ne wala boog guleet fanweer ak ñaar ci club kat dinañ ko doxal foofee ci États-Unis ñu jàppoo 15 juin ba 13 juillet ci atum 2025. pour rappel kan bi nga xam ne mi ngi war a am ci atum 2027 voilà nag pays ñooy dajaloo dalal ko foofee ci Afrique de l'Est muy Kenya Tanzanie ak Uganda. U19 bu Génération Foot ak ka nga xam ne mooy Amadou Diouf ak Serigne Diouf ñoom kat ña ngi utali ci Maroc pour disputer li nga xam ne mooy li ñuy woowee tournoi académie Mohamed VI bi nga xam ñoom ñoo ko gàddu woon bi weesu. kon ñoom actuel wala boog ñu ngi ci groupe bi nga xam ne mooy groupe B ñu bokk ak Braga ak Ajax. kii nga xam ne mooy Emerse Faé léegi seen kuréel boobee di seen fédération léegi jël nañ dogal kat mooy doon seen entraîneur principal xam ngeen ne moom kat moo ne entraîneur intérimaire bi waaye léegi kat mooy doon entraîneur bi. Neymar kat mi ngi doon amal visite ci enceinte bu bees foofee ci Al Hilal ci Koundoum Arena comme niñ koy dëppalee. 8e Ballon d'Or bu Lionel Messi yegg na foofee ci musée bu Barça xam ngeen ne Messi lépp lu mu am Barça voilà nag c'est grâce à eux. ci noonee lépp lu mën a gàddu ci raayekat dana ko yóbbu foofee. seen ndorteel baaxoon na lool waaye actuellement kat ñi ngi daagu bu rëy sax jàpp leen Girona bi nga xam ne kat ñi ngi doon def lu mucc ayib club bi nga xam ne Athletic Bilbao moo leen daan 3-2 kon ñoom léegi kat raté nañ occasion ñu ñëw 3 poñ ci Real de Madrid ci noonee ñi ngi fësal Girona kat benn victoire dong la gagné ci 5 matchs yi nga xam ne moom la mujj jowante ci compétition yi boole yëpp. léegi Real rawee nag juróom benn poñ ca classement ba bu fekkee Barça nag Girona 2 points dong la ko rawee comme niñ ko fësalee. Vinicius Junior actuellement ma nga foofee ca Marrakech di amal voilà visite nemmeeku ci benn école. jàpp leen kat club bi ngeen mooy Napoli dañuy dàqalu kii nga xam ne mooy Walter Mazzarri bi nga xam ne ba mu fa ñëwee yàggul dara waaye jàpp leen kat mujj nañ teg ay ndomba tàggam kii nga xam ne mooy Francesco Calzona. voilà fësal nañ ne kat léegi mooy seen entraîneur bu bees voilà dana fa nekk ndigun ba saison bi jeex kon ñi ngi fësal Crystal Palace ñoom aussi dañoo doxalee noone ñu tekki ndomba tànk wala boog ki nga mooy Roy Hodgson sax moom moo démissionnel boppam ginnaaw ba mu amee tawat dañ naan malaise cardiaque ki nga xam ne mooy Olivier Glasner kat moo ko fay uttu ek ci noone buy soxandikoo ci Fabrizio Romano xaatim na contrat buy dem ba juin 2026 ak club boobee di Crystal Palace. Pep Guardiola jàpp na ne kii nga xam ne mooy Rodri wala nag bokk na wala bokk moom mooy milieu terrain bi gën a xarañ ci monde bi ci waxtu yuy wax nii kat vraiment il est incroyable ndax moom mën na def lépp ca milieu ba. club turki bi nga xam ne mooy Besiktas foofee ci Turki dugguleet ndax kat ñoom dañuy dakkal seen ay contrat joueur bëri na lool waaye cette fois ci benn ndaw bu am ñaar fukki at ak benn la buy uyoo ci Emirhan Delibas moom li mu def nag mooy kat ci benn. site de rencontre kat la inscrire ak nag clubam boobee yëgu ko kon ci site boobee mu dugal boppam ci amu ci ndigalu clubam mooy tàkkat bañ ko découvrir kat ñu mujj dakkal contrat boobee. ginnaaw gi Brest OM bañ doon doxal xam ngeen ne Brest ñoo daan waa Olympique de Marseille jàpp leen supporters yi kat doon nañ way yi nga xam ne voilà nag neexul a dégg ci nopp voilà ñu jagleel ko ña nga xam ne ñooy joueurs yi de même que direction bi. ndax ci atum 2024 bi amaguñu benn victoire kat amaguñ ko ek 0 tir cadré kat voilà amuñu benn tir cadré contre Brest ek 10 contre 11 loolee kat supporter ne déet duñ ko dégg ek ñi ngi fësal ci koy di xibaar kii nga xam ne mooy Ismaïla Sarr ak Iliman Ndiaye mucc ñu ci ndax kat voilà comme supporter Marseille ni ngi leen a xamee voilà ñu ci bëri en majorité des arabes ay saaga yu ñaaw lañ leen def ci internet bi waaye loolee kat voilà duñu luy rafetlu waaye comme ni koy waxee mooy que ñëpp bokkuñu xalaat benn minorité dong la ñu bëgg a yàqal
ñi nga xam ne voilà ñu ngi terrain bi di joxe waaye Marseille bii kat kenn xamee ko ku ci mën Iliman Ndiaye en phase défensive dafay am jafe-jafe lool waaye voilà nag comme ni nga xamee li nga xam ne moom la mën a wane talent mooy sur le plan offensif kon ci noonee aussi war na ci liggéey bu baax a baax ci noonee kii nga xam ne moom mooy Gattuso moom kat duñ ko fa xaar ndax kat dañ koy mujj dàq comme niñ ko fa séeri ci kayitu xibaar yi. ki nga xam ne nag moo ko wutu bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano du keneen ka nga xam ne dàqloo nañ ko foofee ca Côte d'Ivoire di Jean-Louis Gasset kon kat moom mooy yor léegi Marseille. Marca moo fësal xibaar bi xam ngeen ne Kylian Mbappé dafay utali foofee ca Real de Madrid ci noonee voilà dinañ ko fay lu jege fukk ak juróom wala boog ñaar fukki million ci atum lëmb voilà comme salaire et que prime de signature ñu nar ko xayma ci. juróom fukk ci ay millions ek mu ndar fa xaatim contrat bu juróomi at mooy que dafay dem ba 2029 gars yu bëri nag dinañ jaxle lool ci 20 millions d'euros yam ne ndar nañ ko fa fay foofu ci Real de Madrid waaye kat signature contrat am na yi nga xam ne duñ ko fësal ndax wàllum bonus yi am na yi nga xam ne wàllum sponsoring la loolee kat buñ ko xayma comme le cas de Messi wala bokk ak kenn mooy Ronaldo dina jéggi seen salaire bi nga xam ne moom la ñuy laal ca club seen club. foofee ci Angleterre jàppaleen Everton Crystal Palace dañuy mujj tembo benn bal ci benn ayu moo njëkk a lakk ca la 66e minute Onana feelu ko moo égalisé à la 84e minute ki nga xam ne mooy Idrissa Gana Gueye moom ñu am titularisé woon nañ ko vraiment il a fait une gros match et que duel remporté au sol sur 8-4 voilà juróom benn yëpp la réussir et que jàppaleen mu amal 5 tacles réussis ñu notal ko 7,2 kon depuis que bam quitté CAN bi di doxal ak club boobee di Everton kat voilà mi ngi wane kat un joueur expérimenté waaye ko xarañ la ci li muy amal. Paris Saint-Germain nee nañ kat dañoo bëgg recruter kii nga ne mooy Frenkie de Jong ci noonee pare nañ fay waa Barça lu jege voilà 60 millions d'euros sport moo fësal xibaar boobee. Kylian Mbappé xam ngeen ne dina quitté ca Paris Saint-Germain ci noonee kat pare ñoom kat ñi ngi miser dina si pexe ku ci mën Frenkie de Jong bëgg nañ ko waaye bëgg ñu yam foofee kat dañoo bëgg renforcer seen équipe après Mbappé ñi ngi fësal entre Salah Leao Osimhen bi nga xam ne sax voilà seen priorité la ku ci mën Bernardo Silva ñoom ñëpp kat ñu ngi leen di piise ay bët ñu ngi doon fësal ci kër xibaar yi noppi nañ teg lu mat 200 millions d'euros rien que pour waajal seen mercato bu mucc ayib. ku defee dem Mbappé boobee kat voilà du indi benn conséquence ci club de la capitale boobee. diggante Thomas Tuchel ak ki nga xam ne mooy Kimmich voilà nag ba soxandikoo ci Bild voilà nag rataxatul ndax kat xam ngeen ne ginnaaw gi Bayern ba ko buxum daanee juróomi bal wala bokk ñetti bal ci ñaar. kii nga xam ne moom mooy Kimmich comme ni ma ko fësale woon dafa jàppante adjoint coach bi nga xam ne moom mooy bu Tuchel di Low ca Versailles nag lañ fësal. ndax kii nga xam ne mooy Kimmich li ko merloo mooy que moom kat ginnaaw gi ba mu blessé voilà def na le tout mu travail dur rien que pour ñu bu ñëwee mu doon benn titulaire indiscutable ndax xam ngeen ne Soler kenn mooy Julian Nagelsmann bu daan doxal lu ci bëri kat kenn du ko togloo ek ci joŋante boobee voilà nag kii nga xam ne moom mooy Tuchel voilà da ko togloo à la deuxième mi-temps ci noonee kat ca Bamba sax meroon na lool ba tax na loolee la final ca Versailles mu jàppanteel ka nga xam ne mooy Low di adjoint bu Tuchel et que mooy Tuchel aussi mer na ci lool ba tax na aussi seen diggante rataxatul woon xibaar boobee des na ko toppandi. kuréel bi nga xam ne mooy CAF dañuy delluwaat ci ñoom ginnaaw gi ba ñu tegee ay daan yi nga xam ne maintenant que dëggal nañ ko Krépin Diatta dina toog ñaari match yi nga xam ne du ko jogante et que voilà dina fay lu tollal juróom benn million ci ay koppar maanaam ci franc CFA. et que li nga xam ne mooy commission disciplinaire bi nga xam ne mooy CAF yemuñu foofee ndax fédération sénégalaise de football nee nañ kat dinañ fay lu tollal 3 millions ci suñuy koppar mooy que franc CFA ci maanaam kat nañu doxalee muccul ayib dara ak seen ab équipe ak yenn ci ay joueurs yi jàpp leen kat loolee mi ngi doon soxal suñu joor bi ñoo amal contre Côte d'Ivoire. et que ginnaaw gi Côte d'Ivoire ba ñu éliminé Mali ak Côte d'Ivoire aussi tàngoon na jër ba demoon sax ba ñuy jàppante. ci noonu aussi voilà CAF ñoom aussi jëlaat nañ dogal ñu teg daan yi nga xam ne léegi Mali ak waa Côte d'Ivoire ku ci nekk da ngay fay lu tollaal $10,000 ñun daal ko xayma ci 9,000 euros et ki nga xam ne aussi mooy Amara Traoré muccul ci ndax moom kat ginnaaw gi joonte bi nga xam ne moo doon doog contre le pays hôte di Côte d'Ivoire dafa songu ka nga xam ne moo newoon arbitre ba mooy arbitre égyptien bi mooy Mohamed Adel ci noonu aussi teg nañ ko ñaari match yi nga xam ne voilà nag du ko jongante bu fekkee defal na lu ni mel dinañ ko teg yeneen ñaari match mooy kàddu yi nga xam ne du ko doxal ci at bi.
kon gaa ñu yemale foofee xibaar yi di leen jaajëfal ba baneen yoon sur Sport 221.